bismillah arrahman irrahim mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallama wa karrama ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allasi karama almar'ata fa faqahaha fi ddin kama amara zawjatihi bi ta'limi alqiraa walkitaba wa ja'ala li nisaai almu'minina darsan xaasan mbokk yi noo ngi nuyu ñëpp di nuyu waa daara ji di ñëwaat ci ñaareelu xaaj bi nga xam ni moom lañu diggan soxna yi doon laaj ndax jigéen mën naa amub sëriñ wala mënta amub sëriñ ni ko góor di amee bu fekkee mën naa nekk ndax fi góor di jaar akub sëriñam fa la war a jaar akub sëriñam wala bu fa wërta jaar lu tax waru faa jaar akub sëriñam ak lu aju ci laaj yooyu nga xam ni moom lañu diggan jigéen ñi ci deuxième partie bi alhamdulilahi mbokk yi laaj la boo xam ni kenn ku ci nekk mën nga cee joxe sa xalaat waaye xalaat bi dañ koy balle ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu mooy alxuraan ak xadis waxi boroom xam-xam yi ak nit ñu ragal yàlla yi nga xam ni ñoom def nañ tajriba bi te ñoom ñooy sëriñ si nga xam ni ci ñoom la taalibe yi di aju ñooñu am na njàngale muñ ci def yonente bi nag ku teraloon jigéen la alayhi salaam boo demee ci jaamiul ahadis wal murasil di nga gis muy wax naa am na ci jigéen joo xam ni wamal taftu yaminan wala shimalan illa wa ana araha tuqatilu fi duni duma geestu mukk muy ndejoor wala càmmoñ te gisuma ndaw soosu muy rayante di xeex dafa naa moo nekkan dumrata ibnu shaid bu ma ko jaawlewul kon jigéen moomu bu demee ba xelam nekk ci cër yi yàlla jox góor cër bi yàlla jox ko aji gëm te moom aji gëm la moom it ba jigéen ñi demee ba ci yonte bi def délégation ni ko góor ñi liñ leen dig ci jihaad yi ñuy def nu it dañ cee bëgg dañoo bëgg nga tàllal sa loxo nu jaayanteeg yow ni góor ñi def yonente bi tàllal loxoom góor ñi teg ci seen loxo jaayante jigéen ñi def délégation ñëw alayhi salaam ñi leen nangu na jaayante gi de waaye jaayante gi du tax mu joxanteeg ñoom loxo mu jaare ko ci beneen façon jaayante mooy nangul leen ko am na ci bindkati taarix yi ñu ni dafa jël sax ndab def ci ndox dugal ci loxoom ñu dugal seen loxo xalaakul xaalis mooy nangu na jaayante gi te joxoon teewul ak ñoom loxo ndax daa waxoon ni koo xam ni nekkul sa maxaram boo ko joxee loxo ñu jëlan weñ gu tàng bënn ko ci sa bopp ba mu dugg moo gën a sedd liñ lay def ëllëg ci jox gi nga joxe loxo alaakul xaalin mun leen yéen nag seenu jihaad mi ngi ci topp seen boroom kër Cheikh Ahmad Bamba ba muy jàngale loolu dafa wax ni waaye sawju ka taq yi sa jëkkër ji ragal yàlla bu la gërëmee yàlla gërëm na la bu la xaramee yàlla xarab na la mel ni kon jigéen jihaadam moo gën a sedd waaye jihaadam moo gën a yàgg ndax giirub dundam la du jihaad ji du jeex mukk yàlla na dajeeg nag ak góor gu yomba nekkal kon ñëw ci laaj bi mooy itibaaul mara li turuqi suufi foofu la thème bi déparé woon ba laaj bi juddu ci mooy jigéen ñi ndax dañuy nekki taalube comme ni góor ñi nekki taalube yoon yi nga xam ni mooy yoonu suuf yooyu de am na ay góor ak jigéen yu ci defaru ba doon ci nitu yàlla ndax benn xaaj bi rek lay doon mooy kii ñëw ci sëriñ bi jaayanteeg moom sëriñ bi daal di koy sa yoon wi nga xam ni moom ci la jaar te mooy fonk julli juróomi di ko defe ci mbooloo waaye bañ a mooy say waajur bàyyi bàkkaar yu mag yépp waaye di liggéey te bañ a jël ñàqu jàmbur waaye bés bu ne nga jàng alxuraan nangami xisib boo ko mënul li nga mën nga jàng ko
na nga jël wird wii am na laa ilaha illallah am na istixfar am na salaatu ala nabi am na ñaan léeg-léeg sax mu am aaya alxuraan ci biir yii nga xam ni boo ko xisee jël nag tuutoo ko sañ a bàyyi ndax lu baax la nga jël ko ba noppi nga di ko bàyyi loolu dañ la koy tere benn xaaj baa ngi noonu beneen xaaj bi nga ñëw jaayante ak sëriñ bi jox la ndigal soit daara ji nga xam ni dañuy jàng am xam-xam génn ba am xam-xam ba mën a jàngale mi ngi fi muy daare taalim bi wala dalay yóbbu ci daare tarbiya ñi jàng ba dem ci daare tarbiya yi ñuy liggéeye tàggat seeni cër seen xol toj ci nangoo sonn jëfe lañ doon liggéey wala ci daare tarxiya nga xam ni ñooñu jàng nañu jaar nañ ci tarbiya waaye ñu ngi leen di nag bëgg nag dugal ci beneen barab bu gën a kawe barab boobu ñu nekkoon moo xam sëriñ bi dalay bàyyi nga dellu sa kër di dem di siyaare ka ñëw comme li ëpp léegi muy daayira muy taalibe takkoo yooyu alakul alin kon loolu daal nay leeral ni kon jigéen munta yam ak góor ci bu amee ab sëriñ ndax sëriñ bi da koy bàyyi mu dellu léeg-léeg muy dem di siyaar di ñëw bu dee jamono jii loolu bu fekkee ni dem nañ ba ne mën naa nekk kon da koy bàyyi muy dem di siyaar di ñëw dem di siyaar gi ñëw gi ndax amul danger am na danger ci yenn diggante yi nga xam ni am na ñu ko dund gis ko ndax ki jëbul ci sëriñ dem ba mujj diggante sëriñ bi ak sa jëkkër naqari ndax la ndax wéet ga muy wéet ak yow woo gim lay woo bari lool ak yu mel noonu bu boobaa nag kon kële bañan koo def bañan a jëblu ci sëriñ booba yam ci jëkkëram moo gën doonte jëkkër ja matu ko li ko sëriñ bi mat mbokk yi muy lu doy waar léegi nag kon dañuy delluwaat mbir mi yëpp sariya mooy jigéen mën naa jébbalu ci sëriñ bu mat sëriñ waaye léegi nag kon ban sëriñ moo mat sëriñ kon loola lu ñuy seet la bu ñu gisee ne mat na sëriñ kon mu jébbalu ca moom mat na ko sëriñ jébbalu ci sëriñ booba bu ñu gisee ne nag ni moom kim yaakaaroon ne mat na ko sëriñ matu ko sëriñ te boroom këram tamit bàyyiwu ko mu yem ci boroom këram ndax ci boroom këram la ko sariya booleel xamal ko ni ko yow sa àjjana mi ngi ci sa ron boroom kër loolu kon loolu la jigéen ñi jële woon ci bi ñu demee ci alayhi salaatu wasalaam bëgg a bokk ci jaayante gi nga xëy moom la ñuy jaayante ndax bu ñu demoon tey yi ci àqi jëkkër ci jabar ngay gisa ni kon àqi jëkkër ci jabar sori na ndax yàlla dafa boole jëkkër ak jabar wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma mu def ci seen diggante ak yërmande waaye ak cofeel yërmande ji góor gi na yërëm ndaw si lool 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 waaye ndaw si bu mu bëgg kenn na bëgg jëkkëram kese loolu ñuy wax nopp ngeen baal ma bu mu ko def kaneen baatub nopp ak baatub bëgg dafa sore waaw dafa sore diw di yu sa jabar ji de ñëpp ko bëgg ndax jikkoom bi waaye sa jabar ji ñëpp ko nopp kenn du wax loolu boo ko waxee ay am kon al mawadda jigéen loolu lañ ko sant rahma góor loolu lañ ko sant ñaar yii nag bu kenn ci bàyyee moroom ma loolu du mën a dañ kon loolu du mën a dëgër seen diggante ñoom ñaar ànd gi góor war a ànd ak jigéen yàlla moo ko recommandé wa aashiruhunna bil maarufi fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an gis nga wa yaj'al allahu fihi xayran kathiran ak beneen aaya bi sunu Boroom di wax ni amaan nga bañ dara fekk lii gën ci yow léeg-léeg nga bëgg dara fekk loolu gënul ci yow kii kon lii dëgg day dëgg ginnaaw gis nañ ni ànd jigéen ju jébbalu ci sëriñ sëyam mujj tas ndax la tax sëy ba tas lum seq ak sëriñ ba la te waruñu koo seq kon bu jamono àggee foofu kon fokk ñu tànn sëriñ yi niy jébbal suñuy doom yu jigéen
wala sëriñ yi ñuy bàyyi suñuy soxla ñu koy jébbalu waaye nan fexe ba nun jëkkër yi nu mat nag ab sëriñ suñu soxna yi mbokk yi loolu lan war a def nag diine waxuñu ku ne jàng ba mën a jàngale ku ne jàng ba am xam-xam ku ne jàng ba nekk alim déedéet waaye boo xamee sa diine ba boo yoree soxna lu manque li ci diineem yow di nga ko mën a dolli muy topp sa ndigal yi nga xam ne yow jëkkër ju baax nga yow moomu bu amee sa ngërëm am na ngërëmul yàlla su ko defee nag yow boo defaroo ci sab sëriñ mel na ni moom am na sëriñ ndax yow ay dib sëriñam la ngay jëlee ci sab sëriñ loolee ngay def ci moom kon bu jamono toll fenn fi du lu may joxe waaye ci sama dégg kon day ñi ëpp ci loolu majorité bi yépp dañu leen di encourager ñi yem ci seen jëkkër mbokk mi ne ma waaw man sama jëkkër dafa bokk ci tariixa sàngam te man ci tariixa sàngam ci laa yoroo juddu ci yeru ci sëriñ diw moo nekk sama sëriñu baayam nekkan sama sëriñu maam man mii doomam mooy sama sëriñ baayam moo ma tudd suñu waa kër yépp dañ leen a xam ak tariixa sàngam léegi nag diw takk na ma man ko ndax bi mu lay takk xaman nga ne tariixa sàngam la bokk mu ni ma waaw xaman naa ko ma ne ko lu taxan nga dem ci nag mu ni cell ma ne ko danga koo xool am loo bëgg ci moom am lu la attiré ci moom nga dem la attiré ci moom nag na la bàyyi ci moom nga bàyyi kook sa bopp li wees na ci tariixa ba nga nekkoon léegi xool la yàlla lay xool subhaanahu wa taala te tariixa yi amuñu différence ci biir tur yi ñoo bokkul waaye ñépp ñi ngi dàkk kaaba ga ki julli jublu soowu ndax dafa ne penku kaaba ga ak ki julli jublu penku ndax dafa ne ci soowu kaaba gi ak ka ne ca gànjool ga ak ka ne ca bëj gànnaar ba ku ne kaaba gi ngay dàkk tariixa yépp ay yoon la yu jëm ci borom bi subhaanahu wa taala nun dañoo déggagul tariixa rek dañ koo déggagul waaye bu ñu ko dégg ni mbokk mi yaru ci tariixa sàngam ba nekk am 18 ans ñu takk ko ki ko takk nekk ci tariixa sàngam li doon garaaw kay mooy ki nga xam ni bëggula dégg tariixa ñi ne ci tariixa yépp ay musrikuuna ay kaafiruuna la leen jàppe ñooñu kay nga war a am inquiétude boo xam ni yow nooy def ba sëyi ca te xis nga ci dugg ba noppi te ñoom it bu ñu bëggee léeg-léeg ñëw wane ni ñoom mokk nañu bëgg nañu mag ñi ba jël sa doom bu ñu demee nag daal di koy imposer li nga xëy moom lañ bëgg te gis nañ ko alakul xaal mbokk kon jigéen ñi bu fekkee ni jëblu nga ci sëriñ bi dem nag booy dem da ngay toilette ba mel noo xam ne xeeñu parfum ak ni la yàlla binde dem jigéen sëriñ bi booy ñaanlu sax jël say loxo teg ko ci loxoy sëriñ bi te borom bi wax ni fala taxdaana bil qawli fa yatma allati fi xalbihi maradun wa xulna xawlan maarufan booy wax ak nit ñi rawatina góor waxal wax ju digg doomu wax ju yem te fasaa waaye waxu provoqué waxu neexal baat waxu yoo xam ni waxu tolaas la borom bi nee na daa am ci góor ñi ñoo xam ni seen xol dafa malade dafa feebar dañoo am faiblesse su jigéen ngeen baal ma ci wax bi kon alxuraan mi wax loolu mi bind jigéen bind góor xam ñoom ñaar bu ñu toogee kenn ku ci nekk la nga mën a yëg suñu borom fiir ci lool te suñu borom alayhi salaam noonu na li may fiir lislaam moo ma gën a fiir lislaam yàllaa ko gën a fiir yàlla miy fiire bay fiire ab néew booy julli di tiim néew bu góor bi nga taxaw ci ndigg li bu dee bu jigéen demal ca bopp ba ngeen ànd ak jigéen ji mu faatu te araamul ci yow nga takk ko doo ko sang ay xeet yu bare nga xam ne kon buñ demee nag ba ki ñi jébbal boppam ak ki nangu njébbal gi dem ba ab sëy di ca tas ak yeneen di ca am mbokk yi boo boobaa loolu mat naa seet mat naa avertise ci ñuy xàmmee nag ki ñuy jébbal sunu doom wala sunu soxna ak ki xëy duñ ko jébbal sunu doom ak sunu soxna ndax wóorul te lu ca daal xew ëllëg noonu la ko sunu borom bi laaj subhanahu wa taala
kon yooyu bokk na ci yi nga xam ni doon nañu ko tontu ci ñaareelu partie bi ci laaj boobu nga xam ni soxna yi doon nañ ko laaj. te gis nga jigéen alayhi salaam nee na ana imraatan atat fa qaalat ma aqu sawji ala imraatihi fa qaala laa tamna'uhu nafsaha wa in kaanat ala fa'ri qatbin. benn jigéen dafa ñëw ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw lan mooy aqu jëkkër ci jabaram. alayhi salaam ni ko xanaa mooy bu mu ko tere boppam mukk donte dañoo dawoon ba yéeg ci kaw garab ku ne jàpp nu ndax bañ a daanu sax bu la fa sa jëkkër soxlaa nee na ko bul bañ. gaynde di leen dàq tongal leen ngeen yéeg ci kaw yéen ñaar mu soxla la foofu xoolal lii ah mu ni jigéen day bu jëkkëram amani góom ba yaram wi daj tàpp mu di ko mar ba mu wir mu amaati góom mu def ko ba muy ñetti yoon toxul mu jot àqam. waaw mbokk yi ku yor sa àjjana kay nga xam ne bu la gërëmee yàlla gërëm kooku kay munoo koo fay wa jaala baynakum mawadda wa rahma mbokk yi. waaye nag jigéen kon góor sëñta bañ a yërëm jabaram ndax rahma jigéen it sëñta bañ jëkkëram fokk mu bëgg ko mu sopp ko mbokk yi. xam góor goo xam ni gox ba mu dëkk yëpp moo fa gën a ñaaw bañ di ko seetaan ndaw sa fa dàq bañ di ko seetaan yàlla def ñoom ñaar ñuy sëy jëkk ba yàgg góor gi reer di reer rek benn bis jabar ji ni ko nag sëñ bi yow wax ma li ngay reetaan mënu ko damaa xam ne nun ñaar ñëpp àddina la ñu jëm mënu ko ndax foo ko teg mënu ko waay taxawal damaa xam ni man mii ñaaw ba taq ci lal yàlla xëccal ma la ba yow mi ñëpp bëggoon ma takk la may sant yàlla ci cant googu rek saa suba ngoon man mii ni ma mel yàlla jox ma la ngay muñ googu kon kuy sant kuy muñ koy àjjana la jëm gis nga kon daal fa imsaak bi maarufin lan yàlla wax ànd nan ko ànd ci àndin wu rafet aw tasrihu bi ihsaanin bu ñu demee ba tàggoo di ñëw na tàggoo rafet ndax wa ma kaana li muminin wala muminatin isaa qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyarata min amrihim wa man yaasi allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubinan. yàlla ak yonenteem bu ñu dogalee bu ñu attee mbokk yi góor ak jigéen képp ku gëm yàlla amatu ca beneen wax amatu ca beneen commentaire amatu ca waaye nag déedéet yow mi am ay jabarit fala tamiloo kullal mayli fa tasurruha kal muallaqa. am nga jabar am beneen négligé bu njëkk ba wala négligé bi soog a ñëw ndax ay sabab loolu amuloo ci droit kon mbokk yi daal lii tem la bu yaatu boo xam ni lii tontu lu gudd na waaye ba léegi mën nañ cee gën a ñëwaat waaye loolu ay leeral lañuy def yoo xam ne dañ ko tuddi tontu waaye ay contribution la ngir nit ki xam ban position ci lay jaarale jabaram wala doomam di jigéen. tànn gi daal moom bëgg naa ko ci lool waaye nekkul ni kii ci famille sàngam la bokk rek nga jox ko sa doom bi jigéen bu jëbul ci moom waxtu ko soxlaa woo ko. am nay jamono fi ma dëkk ci Ndakaaru maa ngi làng ak sëriñ boo xam ni nee nañ ma taalibe yu jigéen yi dañ koy ayloo ku ko war a bës tey ci guddi gi taalibe yu jigéen yi dañ koy ayloo fële ci biir Ndakaaru ci Medina ko yàgg na loolu nag dem banaa soxna diw tey la ko sëñ bi dolli leer yooyu yëpp ak fa mu jëg yooyu yëpp yu doy waar la ak soxna si am taalibe yu góor tamit di wéet ak ñoom ñu koy bësat yëpp ak ki nga xam ne mi ngi doon bës sëriñ bi ba mujj soxna si dafa mujj xañ na sàkk pexe woote ngir mën a génn ak yëpp yooyu yëpp mbokk yi am na kon nañu xool bu baax fi jamono tollu léegi rek xam ni fu ne rek tey jii am na ñuy wuyoo loola te fekk du ñoom donte bokk nañ ci wàllu deret waaye la fi nekkoon lu ci baree bari am na lu ko rax léegi mbokk yi
li ñuy wax ngir yàlla wa ma tawfiqi illa billahi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh